baax jaajëfal leen ami site internet info Actubuzz TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek avocat Ousmane Sonko yi nga xamante ne rek dañoo daal di maire ba photo rek ñeel direction générale des élections di woy ci turu Thiendella Sidi Fall waral rek ñu daal di koy nax ma yóbbu fa mbaxana doone benn ba noppi rek laaj ko lu toll ci 2,5 milliards ci suñuy koppar ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci suñuy natangoy les échos ñu biral boobulee xibaar niki tey yemoo fukki fan ak juróom ci weerum novembre ñoom nag dañuy sàkku rek ci ki nga xamante ne moom mooy Thiendella Sidi Fall mu jox leen ci lu toll ci 2,5 milliards de francs CFA ci suñu koppar ginnaaw ba juge bi di Sabassy Faye sàkku woon rek ñu dugalaat kii di Ousmane Sonko ci liste électorale yi ba noppi rek jox leen seen fichier de parrainage gàntal bi nga xamante ne rek def nañ ko waral avocat Ousmane Sonko yi meex ba fëttu rek na ma yóbbu mbir ma fa mbax na doone benn ni kii le 22 novembre bi ñu dëtmal ci kanamu nag tribunal bu Grand Bar correctionnel bu Ndakaaru ñu fàttalee leen ba naga ni rek kii di Ousmane Sonko ak mandataire am bi di Ayib dafa jotaguñu ba léegi benn document boo xamante ne rek day firndeel ne mën nañoo bokk ci jongante présidentielle ñu dem ma ci atum 2024 nag li nga xamante ne nag moom mooy boobulee bouclé maanaam daal le 10 décembre moo nekk date boo xamante ne rek ci la ñuy tëj fichier parrainage yi waral rek ñu yóbbu kii di Thiendella Sidi Fall fa mbaxana doone benn jërë ngeen jëf ci teewlu bi mu leen fàttee abonné bës cloche de notification ngir amal yeneen i info